yaa ngi ci biir nañu ñaan Sénégal yegg fa fu mu bëgg a yegg wax leen amin yàlla na Sénégal dem amin si yàlla na Sénégal dem yàlla bu mu bañ a dem ba mel ni mbaamu Ahmed Ndiaye ma dëgg la de daa bañ a dem loolu la wax de moom daal Hadj Malick Sénégal daal yàlla na dem rek wax leen amin yàlla na dem yàlla na Sénégal dem ne ñun ñii ñëpp dem lañ bëgg ne yàlla bu mel ni mbaamu Ahmed Ndiaye ma daa bañ a dem rek tabaarakallahu waaye bañ a demam googu jig na ko de dëgg la de lu ne am na ko ca de ne mbaam ma daal bañ a dem gam bañ a dem Ahmed Ndiaye lu ne am na ko ci ne moo tax mag ñi xakim la mag ñi daan wax ni yàlla xakim la lu mu def noonu la Allahu akbar wallahi yàlla lii ku mu jàngalul yàlla lu mu def noonu la jël ndaare am lu pee bi amul te yow yàlla rek ko man billahi jël ndaare am lu pee bi amul fa sa tur yegg pee bi ki nga xam ne moo kursu ba jël pee turam àggu fa ñun ñëpp xamoon nañ ni kursu mbaam am na waaye am na ñoo xam ne mosuñu koo gis am na ñoo xam ne ñu mosuñoo yëg nuñ koy organiser waaye Ahmed daal ak mbaam ma tax na ni xam ni Sénégal gii dekete am na kursu mbaam waaye yàlla Allahu akbar man daal kursu fas rek laa ci xam kursu fas rek waaye Ahmed Ndiaye daal xamel nañu ni kursu mbaam am na kon daal Ahmed yàlla bu ko ca dugg macha allah Ahmed xale la de waaye yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar amin si walay si ba mu am téeméeri at walay si na ñu génnewaat vidéo yi Ahmed di génnewaat vidéo yi di woon ay sëtam naan sama xale ngi nii lii da laa créé ba ma téye bës bi Sénégal gis ngeen ma de xale yi di reetaan walay si ak di kontaan yàlla mën na ko daal si yàlla na ko yàlla def ne lii rek bëgg ci jataay bi la sëñ Babacar ne hadiye ji nag ne man Abdou Fatimi ñun ñoo ko moom wallahi